jeure ngeen jeuf mbok yi ñuy rafetlu sen and ak sen site dakarmatin.com comme niñ koy défé ay bës bu nek ñew rek fassiyéné dektal leen li nga xamné modi sen chronique tay nak dañ koy jéglél Hassan Diouf mi ñu japp ci États-Unis may tambali fi lama waxon ci chronique bi wessu né amul kenn ku rafetlu wala ku and ak mom ci saga yim dan saga parce que ñi fere ak nguur geek ñi and nguur gi yakamti nañ nit ku wax rek ñu ne deg ngeen mom and na ci saga yi nga xamne mom la Hassan di def gisugumako ndax wax bu dofé nopp yu koy deg na nek nopp yu wër ken andul ak Hassan Diouf ci saga yim dan saga waye nañu réfléchir touti rek en un temps record lu gatt bari na fi won lol ñuy def live en un temps record Hassan Diouf bat record yep té vidéo 2 heures de temps 3 heures de temps nit ñu am patience ba tollu ci ay 3000 personnes diko déglu amna message bu mu den délivrer ginaaw saga yi kon buñ teunk rek Hassan Diouf ci saga yi dama ne ken andul ak mom ci saga yi waye message bim don joxe mu constant permanent mu dem ci beddu tollu ci 3000 personnes diko suivre en direct kon ñi nga xamne message bobu soxal na len war nañ ko meuna décrypter di ci gëna graw ci mbir mi nak modi lan liñu tumal Hassan Diouf mom mo eulem sama bop te buñu ken gemlo na nguruk Senegal def ci len Hassan Diouf fukki at ak jurom ben mi ngi États-Unis mu xey subatel mo netali ñu deg set auto FBI wër kërëm duggu di percussioner kërëm ndax lan dañ ko dénoncer comme un terroriste kan mo amone intérêt ngir Hassan Diouf nopi ku moy ñu yor nguur gi Hassan wax fi ñeneen amul kenn ko maqama actionné FBI États-Unis ba mu jog wër keur doomu sénégalais juroom ñaari auto pour japp ben nit ñu dénoncer Hassan Diouf comme un terroriste mais ñi dañ xélal lolu nguur gi est-ce que xamnañ gravité liñu def tay doomu sénégalais yi nek États-Unis difa dund nek sen jamm sénégal nek réewum jamm ñu xamé ko ci l'islam apaisé confrérie ñu ñew ñu jël na ben doomu sénégalais terroriste la bu ko ken mime parce que bu nekkone mbiru immigration motax ñu japp Hassan Diouf du fa mujjé lata muy dem ci immigration FBI moko jël ci FBI du luñutu walu keuyit dañ ko dénoncer comme étant un terroriste bu nekké nguuru Sénégal mo def luñu mel c'est grave japp so dom boko bëggé mëna ayé limi def téré koko mën nga am benen xalaat benen xel bu moy jiñ ko terrorisme ak mo bobu nu mu charger ak ni ci américain yi taxawé farlu ci so waxé ñu né mbiru keuyit la am waw mais FBI lutax mu dem jappi Hassan Diouf parce que FBI moko dem jappi bam ko auditionné ba nopi le mbiru keuyit feñ ñu djébal ko service d'immigration yi mu nekk ci mbir mom di ko lijeenti kan mo actionné FBI ak lan lañ wax FBI ba juroom ñaari auto dem keur Hassan Diouf wër ko il faut qu'on s'assume s'assumer nak c'est quoi duñ né dañu and ak Hassan Diouf ci lamuy saga ak lamuy wuñu sutura ak lool yépp andu ñu ci ak mom wayé nak li ñak and ak mom ci lool timit amna ay message de vérité yo xamné mi ngi ko don wax mu dem ci ba 3000 personnes en même temps diko sétane kon message bobu amna ñu mu laal sen xol deug neexul
amna ñu mu laal seen xol kon li hassan di wax diko défendre amna ñu ci gis seen bop kon message bi lañu wara décrypter té dañuy wax ay saga kenn ñaata at ngi ni ñun ñuy chronique sa bu ñu tuddé président de la république jox ko orme ba mat seuk respecté ko jox ko ciirem ak kun muñu tudd diko critiquer jox ko ciirem ba mat seuk waye saga mom ñun gis nañ fi président assemblée nationale bu jakarlo ak ay militants saga len saga bu ne weng fi ci terru bi kexo ba fa amone ba cadre organisé premier lalok malik gakom lan la saga won dama ci jaarat saga mom ñun ñi di wax chronique guddeg beccëk ñin fara nguur gi amuñu ben réponse luñul sagañu mais ay gaano yu warasu lañ saga safatuñu té duñ leen fekk ci terrain bobu mais ñom ñing koy def matin midi soir diñu saga bañu toy xet mais topato wuñ saga yoyu resuñu leen téewul luñu bëgg wax deñ ko wax mais kanta nak jël doomu sénégalais ak lu mënta wax nga jiñ ko lu reuy lu tol ni terrorisme mais ça il faut le dénoncer il faut le dénoncer il faut avoir le courage de le dénoncer lolo tax damay wax né diaspora bi ñu fa nek di wax bari na mais tor bi yépp mënu ko jox hassan famu nek ni tay ji dama japp né war nañ ko mëna mobiliser la war ngir mu genn ci limu nek ni kenn du ko yéne nit té nak li dëgg ba nek dëgg modi état bi warna xolaat bopum bu nekké né fi la lettre bi joggé ñang koy wax bu nekké né ambassade sénégal ba nek ci washington moko defit ñaawna ba fu ñaaw mëna yam lima jot ci message mu bayé ko ci walu diaspora bi dima wax ñom kessa gi ñi am ak rus gi ñi am fu jéggi dayo motax mané duñu sori nañ wax wax ji ñëmé ko modi lan lañu def mënon jën jaar pexé bu né ngir arrêter hassan mais quand même jiñ ko terrorisme dafa reuy jiñ ko terrorisme dama né dafa reuy légui ban crédibilité le état du sénégal di am bu fbi enquêté hassan netal len lutax ñu jiñ ko terrorisme bi ne len man dama tok di critiquer sama état di critiquer sama gouvernement comme nim ko netalé fbi xol luñu tu ba xamné liñ jiñ hassan ni yépp dara amu ci ban crédibilité lolou du gatché su sunu état lolou du gatché su sunu état américain jappé ñu ay tiaxan kat ba paré wolbeutiku américain dañ ñu jappé timit né nguur gi dé persécuté ñi nga xamné dañ koy attaquer hassan tay ji mëna tok né damay ñaan asile politique parce que kumay dem bay ji ba jiñ terrorisme bëss bu mëna ciëpp sénégal fi danaka du yomb ci man benn yoon hassan mëna dem ba tok états-unis ñaan fa li nga xamné modi asile politique tek ko ci né gis ngeen ñi dima jiñ terrorisme té yeen enquête ngeen ba xol ba gis lepp té duma ci lenn ci liñ wax kon ñi bo len ma djébelé sénégal ma ñëw fi sénégal danaka donté mom dogu na ci nay xéxal askanam bu ñu ko djébelé sénégal ñu bundu ko tal ko niñ délu ciot xel yi damay bamtu di waxat ndax wax bu dofé nop yu koy dégg na wër waxu ñu né dañu and ak hassan ci saga yi mi saga dédét wayé comment est possible ben phénomène bu juk subitement ni rek 3000 personnes en même temps diko deggno muy wax ay message di def ay révélation fassiyene won def ay révélation ci abdoulaye silla waxon na ci sama chronique bi yagna fa namu duggé ahss ecotrac yoy yep waxon nañ ko ak caserne yi nga xamné mom lañ jox marché yep ay homme d'affaires yi liggéey setti nañ ma nama ngalla way lajal ñu nguuru sénégal lutax marché bu lang abdoulaye silla lañ koy jox lolou la hassan commencé won doon junju waxna ko fi waxati fi ak yenen yu gëna graw
yo xamne dañ ci ñew nak ben par ben la xew ci sar ci conseil d'administration ba ak total sara bam jox action bi dañ ci delu ci ken yakamti parce que lool yep dafa laaj geussu yu wor kay ci wor yor pv conseil d'administration bi tek ko diko lire nit ñi di xam kon dama japp ne fim nek ni togn nañu doomu senegal yi nek bitim rew yep togn nañ len togn nañ len ba ci karamu yalla ndax americain yi nam ret din retane bañ bu nu geusso mbiru assane ba xamne liñ koy jigni yep xamna day wone mais vraiment l'état du senegal là c'est de gros farceur parce que bañu paré ci mom fbi dañ ko djebel service d'immigration ñoko teye jamono yi ci mbirum keuyit ay lajuñu ko mbirum terrorisme waye togn nañu doomu senegal yi daan sen doole guddek beccuk muy taw muy neige ñu leni jappé terroriste légui waron nañ am benen stratégie benen xel bu moy hein di tumal assane terrorisme assane douf du terroriste activiste la amone stylem ku nek ak dangay defé déranger ñu sosol ko lolu kon ñom françoise hélène gay liñ ci taxaw ak ñeneen ñep di ci taxaw pour assane genn ci lamu nek ñu nit ñi ci yëkëti suñu cadeau ne nguruk senegal te buñu kenn gëmlo ne actioné wul fbi dedet fbi mënul ñëw non rek assane 16 ans la def états-unis mënul ñëw nonu rek bu xet set auto wër kërëm man ta nek on a actionné fbi lañ ko jign nak fa jéggi dayo wayé nak dina wax lén dé nañu moytu régime de complotit té saga fi ci réew mi xana ñu mujjé jën wanté way ku faté il est midi ñogu wak sék anamu tay premier décret signé par le président de la république moy pca rts premier décret Macky Sall ñogu wak sék il est midi lan lañu waxul lan la waxul yaayu idrissa sék lan la waxul idrissa sék lan la waxul penda mbaw lan la ma waxul man mi ci saga primature lañ ko done bobu fayalé limu done tirage ci bobu ku nekkon primature nañ delo ci wat xel yi ñogu wak sék lu né wax nako fi lu né lu ñaaw wax nako fi mu fekk ñu fi ma nekk bu sud fm ben ligne mo nekone ligne éditorialam tiré sur Idrissa Seck lune takal nañu ko lune pourtant c'est le premier décret signé par le président de la république après être élu président ñu namako moy PSA RTS di len yeugal timit né ci njexitalu chronique bi nenen chronique bi nak ngén djéggal mais dina fégal touti xawu dem vacances parce que dañ nek ci yeneeni mbir kon ñu japp ne dañ ko fegal ba kérok ay semaine parce que am yeneen yu bëss ñu wara indi ci site bi yo xamne ay live lay doon ñuy waxtaan ak sénégalais yi lepp nak teggu ci yiw ñu mom saga nak nan leen ni baye ñi and nguur nga xamne saga moy seen wal jël leen del leen saga rek ba xam fu muy tak lolu mom déranger wul ken bo ngeen xam ko len sante den geureum len dig dajé inshallah ci ay fan yu new